di gàtt te geen ba ca gannaaw gudd te amu weex ca cat la sës ca ndigg la nag ñuul kawar ga itam soreewul ak kawar muus ci ab guddaay bët ya itam sew te bopp ba mocciliku te muy koo xam ne dana dëkk ci li ëpp ci li jege kër yi bu dëkkul ci biir kër yi dëkk ci li jege kër yi. guutul mooy lan. am picc la moo xam ni moo ëpp am sagal te wuuteeg sagal ay dung guutul li ci ëpp ca dung ya day am lu xong am loo xam ni day ñuul nga xam ni yëru wenn melo moom guutul. gis nga Cheikh Abdoulaye Fass boo koy jënd boo demee boo waxaalee bala ngaa fay bala ngaa dugal loxo ci poos wala nga tàpp sa loxo morom bàyyi ko tuuti gannaaw bi nga waxaalee ba juboo nga di ko xool la mu njëkk a def bu njëkkee gaanuwaay fayal bu njëkkee nefare bàyyil demal toog rek di ko xool gannaaw ba nga juboo ba noppi ba tàppante loxo fay des bu njëkkee nefare rek xàccal gis nga bu fekkente ne yooyu yëpp gaaru la ci nga xam ne yow seetloo ca booba boo koy wommat na nga ko xool te bu la ko kenn wommatalal sa bopp tey xool suufu tànk ya gis nga tànku kanam bi saa ba ko fas yëkkatee jël bopp gannaaw ba teg ca xoolal bopp gannaaw ba fa mu ko teg ndax ca kaw bopp kanam bal fa jógee la ko teg wala da koo manqué wala da koo ëpp bu fekkee fi mu yëkkatee tànku kanam bi dafa jël tànku gannaaw ba ko ca kanamam bu baax a ngi noonu bu gannaaw bi ñëw jiitu bu kanam bi luñ la ca fayu fayal bu baax a goog xam nga dafa am yoo xam ne day dikk yam ci net am boo xam ne day dikk manqué ko am boo xam ne day dikk romb ko wi ci yem net dañ laa wax ne du la yokk du la wàññi fu mu la fekk fa la lay bàyyi waaw wi nga xam ne daa dikk manqué ko nag fu mu la fekk da ko fay jëlee moom gannaaw la ko jëmee moom ilaha illallah laaxu cifaay boobu lu ñuy wax am saf na ngay wut saf na mooy cëqal daqaar ñu daal di koy weer xojj ko jël ko ca noor weer ko ba mu wow sol ko ci saako denc ko fee cëqal daqaar loolu saa boo taaloo laaxu cifaay ba cin la toll ci bax da ngay tàng ca ñulug ba cëqal daqaar mooy lan mooy daqaar boo xamante ne si maanaam daa sëq te xob yu sew sewaan yi mujj ca kaw ñu naa ko am loyoox yéen nu ngeen di def ba xam ne kat am na tey jën yoo xam ne boor sàngam lañ amee kenn ay jàpp rek bu kenn jàppee ne gaal ak jiw de jàpp nañ jën sàngam fu ngeen ko jàppee kéll wala gopp wala tànk kéll mooy jëm ci biir géej boo jubalee boo jàkkaarloo géej loolu mooy kéll gopp mooy wet fi la féete ndijoor tànk mooy fi la féete wetu càmmoñ noonu la ñuy waxantee ci féetewukaayu géej gi ay mbët ak bar ñoo bokk ay maam ñoo nuroo lool nag li ci ëpp def na leen jaawale moom leen saddax ak punk ni ñu leen di jaawalee mbët ak bar ñoo bokk àll bi waaye kenn bokk ci ak sa morom nag aw doxalin bar daa gën a yeewu mbët damay dégg wala fi di wax dimbu buy rutti mut day bari ñal ma bëggoon xam luy dimbu njëkk waaw dimbu day garab la goo xam ni garab gu mag lay doon di meññ di tàbbi jamonoy nawet bu demee ba ñor toll ñoragul ñorug tàbbi waaye ñor na nekk ca kaw dañ ko fay fekk di ko sàkk di ko dajale di ko xàllar mbaam yéen mag ñi jàpp ngeen nu mu def ba dugg ci biir réew mi mbaam law bi lan ko xamee woon waaye nag muy gën a tasaaroo di gën a yaatu boobu bi law bi daa ëpp lu muy sëf ndax li ñu yette ay gën wala ay kuur wala yu ne demee booba ay dëx la tudd ñu di ko sëf ci mbaam yi di indi ñu ni mbaamum law bi faaw mu amee jamar ndax dëx ya gis nga nenam yu jëkk bu ko nenee boo ko xoolee bu ko ëmbee war koo nen yaram wi dina am rafet yu xonq gis nga nen yu jëkk yooyu bu ko nenee da nga xam ne si ndax bi ci garab gii la dëkk nga di ko xool bu ñëwee yaram wi lu rafet loolu rëdd ya day wàññeekuwaat fan yooyu da ngay gis ne day wàññeekuwaat ba mel ne si ndax boo ko xoolee te nga man mas ko cee seetlu da ngay gis ne noonu mu ëmbee woon kat nen yi dañ na waaye da ngay defe ne si ndax bi nen yi mën na bu ko dee da ngay gis yaram bi day gëmmaat tuuti léegi nag foofu nag bu ñu waxwaatee ci diggante fan nen da ngay gis mu rafetaan ñu gën a wër. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal di ñaan njaboot Cheikh Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di nuyu baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane ka ca Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké wala Serigne Khalil Mbacké ibnu maam Thierno Birahima Mbacké ca Daaru Muxti di nuyu baax son maam Fatou fii ci Ndaam mbokk ñu del siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxe wolof ngeen baax ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar buñ ci jiitalee jëw ni kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre day mel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi salaamaaleykum. salaam. waaw kay tur fooy wootee. Galaye Fall Gàpp Sel. waaw kay suñu Galaye ñu ngi lay nuyu baax. wala Njaay nee na. jëlloo. jigul ka ca diggante ba. wala Njaay nee na. jëlloo. jigul ka ca diggante ba. jërëjëf. maa ngi siyaare borom xel yi sell yépp Seydina Ousmane Gaye ak Baye Sadda Dieng ak Imam Bey ak sama mbokk Mor Gueye. am naa yaay ju nag du woote waaye du woote muy soxna Aada Ka ca Touba Njenne
du woote waaye du woote mi ngi lay nuyu mi ngi lay ñaanal jërëjëf. ok jërëjëf Serigne Galaye Fall ñu ngi lay sant bu baax di jégalu bu baax yéex gee door jotaay bi kon 33 976 09 09 mu ne jëlloo jigul ko ca diggante ba ok jëlloo jigul ko ca diggante ba ngeen mën a jaar foofu asalaamaaleykum. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ay daal. waaw kay jeng kooku. bisimilah. allo. waaw Baye Sadda ñu ngi lay dégg. allo. ñu ngi lay dégg Baye Sadda. allo. Baye Sadda waxal rek ñu ngi lay dégg. waaw kay dama xaw a sori dendu te maag rajo kon Galaye ginnaaw noo ngi nuyu ñëpp di si arib di ñaan ñëpp jàmm Galaye Fall wax na dëgg jëlloo moo gën a ka ca digg baay gën a yées ne ndax bu fekkee da ngay jëlloo ak nit ki nga xam ne moo ne ci digg bi nag boo moytuwul di nga ko gaañ bu fekkee loo jëlloo di ko joxe la ka surtout taxawaay moo koy nangu waaye ka gàtt du ko jël dafa yaatu nañ jëlloo ndax am na ñooñ nañu tuddee njëlloo mooy ki nga xam ne daa soxla di ko wuti fekk ñu jiitu ko fa ay yow de lañ doon séddale jëli nañ la jëli nag moo yées ci gan ndax moom du mën a ñaxtu du man leen lu may ne naa wutiwaat rek kon noonu ñu ñuy ñëpp di gërëm di ñaan ñëpp ci jàmm ginnaaw bañ nuyoo sëñ Lamb Dieng waxuñu naar yenn bàyyi bool noo koy nuyu di nuyu Mandiaye jërëjëf ba yeneen jamono ñoo ngi leen di bàyyi xel jaajëf. ok jërëjëf Serigne Sadda Dieng ca Touba Madiana ñu jël keneen asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Fall nuyu naa la imam Seydina Ousmane Gueye Tasawuf fii ci Touba carte Firdawsi Manaan. waaw kay Gueye ñu ngi lay nuyu ñu soxna Fatou Diop naar ak waa Janatu Firdawsi yëpp. ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di jaajëfal suñu Sadda mu génn ak imam Bey ñëpp rek ñu ngi suñu mbooloo mbay maam wax ak suñu yaay waaye di la wax ne jëlloo nga si jëlaat wax dëgg jëlloo dina aay ci digg ba xam nga ñaari client yu toog ci oto taw ci gannaaw kenn koy ne ci digg ba ñaar ñi fare porte ndajoor ba bee porte càmmooñ ñuy xeex sone santé ko pañ ñu ma yàlla de lu gaaw la lu am solo la waaye de lu ci digg moom lu mu farlu ba wutul rek ab korpañ dana ko dal kon nag jëlloo gën a àcc ci diggante ba xam nga oto bi xat na te ñaar ñi ña nga jotee te kéema ci digg ba boo defee day deewaar lool day metti waaw boo déggee nag jëlloo gën a àcc ci digg ba jàmm taxut waaw waaye fekkee ne lu ñu joxe rek la moom ka jël jox ka jox keneen loolu moom métti doxal lay am rek ndax ñu ko ñàkk a jox wala dañ ko yéex a jox waaye nag bu dee xeex moom jëlloo jiwul ko ci diggante ba kon daal noonu laa gisee kàddu Baye Ousmane yi ñëpp ñëpp Baye Ousmane salaam ala rasulillah Baye Ousmane ok kon rëñ na am na kon bëggoon laaj ci baat bi mu wax ñu jël keneen ba tey 33 976 09 09 jëlloo jigul ko ci diggante ba asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu. waa kay Bey kooku. noo ngi lay siyaare imam Bey moo lay siyaare nag. te di la ñaanal saa su ne waaye di ñaanal jëmm yooyu génn Seydina Ousmane ak Baye Sadda ak ci joxe kàddu gi tey muy Galaye Fall Gàppu Sil wax kàddu gu am solo ndax kat bala maa dugg ci fi sax dafa mel ni jëlloo am na ndaje mu ma demoon ñol am ca jëlloo boobu am na ci koo xam ne loru na ca ndax ba ñol la amee kañ doon jëllu ba waaje fëkkee benn kaas jorxal ko rek kaas ba da koo dal ba kaas ba dagg loxoom te jëlloo ba moo ko indi ca loola moom mu gaañu ci far ñoom kenn dalu ñoom ñu doon jokkalante ñoom xanaa ko fañ ba jëkk a dem kaas ba moom ba ka jëlloo moom la dal kon jëlloo boobu man wax dëgg la jëlloo de moom lu xaw a doy waat la waaye nag
moom daal lu mu ci mën de xew daal jëlloo ki ne ci diggante bu xeex amee moom moo ciy gën a loru moom ndax fekkoon te ndox moo kaas la rek nga di ko jox nit képp mu nekk ca ron nga bu nit ki siggee rek bu table ji bu siggee rek laal table ji rek ndox ma bu tuuroo rek ooka lay tuuru kon jëllo bi moom ki ne ci diggante moom bu dee xeex du mucc bu dee ndox moo xam koy joxlante du mucc bu dee loo xam ne day gàkkali yëreem du mucc kon jëlloo daal moom metti na lool ci ki nekk ci diggante bi noo ngi siyaare nag ñëpp rek ndax loo xam ne danaa da ngaa yéex a tàmbali si ñu bari bëgg a dugg di ko guddal di ko yokk gënu ci ndax am na si ñu ci am wàll noo ngi siyaare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah imam bi ma nga ca Gosaas ñu ngi lay sant bu baax ñu nuyu bu baax soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke mi ngi fii ci Touba Bassin bi ak njabootam yëpp asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa kay Diop kooku ñu ngi lay ziar wér. ne doxee ni muy doxee ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko rafetlu bu baax a baax. waaw jëloo de jéegul gi ci digg ba man moom loolu xam naa ci seere man ma fayal Diop Touba ten maam Cheikh ndax bi ma duggee benn daama am kuy dugg jël benn kaas kafe comme ko doon jox nga xam ne man maa dox seen diggante kaas bi sama kaw la daan ma rek la ci teg te foofu mën a tax teg ma taxal waaye tàngaay ba mu tàng rek yéewale loolu man ko maa dox dëgg yàlla waaye metti loolu da ngaa war a dugg ba ci biir boobu te kaas kafe dugg ci daan war di ko yor moom daa wóoru dara ndax saa bu sëkku si rek jafe-jafe am kon loolu dëgg la dégg la loo xam ne def na ko seere ci kaw kam dal kon yàlla dool jàmm dooli taw ko di siyaare mbokki Touba Ten moom Cheikh yëpp soxna Faat Loum soxna Guèye Sarr waaye Cheikh Ndiaye bu am Ndiaye Ndiaye di siyaare di ñaanal ñëpp ñu dem Porokhane ak jàmm des wax jàmm rek sëñ rek moo xam jaar jërëjëf. waa kay jërëjëf Serigne Massaer Diop ma nga ca Touba teenu maam Cheikh ñu nuyu waa Touba Ten maam Cheikh yëpp ba tey ñu jël keneen 33 976 09 09 salaamaaleykum. ok Sarr kooku. ok sëñ Mor Sarr bisimilah. bu baax a baax ñu ne li ci diggante bi wax ni dëgg wala ma jàll foofu naa siyaare bàyyi boole mbay gi yi ma déggee ni moo ko def ci benn en ko ñaan yàlla ba ëpp fan gudd ak wéeru ci yaram sol gañ te yàlla wàcce liggéey yàlla defal ko comme jëm dàqal yéen a suñu diggante bi moom wax na dëgg ndax man na xaa gis ñaar ñu ngi xeex da doxoon ci diggante ba ak ñëpp bañ ko dóoree ñëpp dañoo ti ndax daa metti moo tax ci diggante bi moom moo gën a metti li jëlo ci ci diggante wax ci diggante ba gën a metti maa ngi sant nag bu baax ñëpp di siyaare soxna Xadi Ba ak soxna Fan Njaay moom Mbàkke ak Kumba Njaay siyaare suñ jàmm siyaare mooy ak siyaare sañ maam ñoom ñëpp waa daay yëpp ak bayatu kañ ñi ci ilimaan yi jàkk yi ci waa ba sëñ Mbay wa salaam. waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Mor Sarr jëlloo jigul ko ca diggante ba asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa kay Mbay kooku. Xaadim Mbay Daaru ko. sëñ Xaadim Mbay ñu ngi lay nuyu baax nuyu sëñ Xalil ak sëñ Malick Ngom. waaw ñu ngi lay fay. di nuyu Baye Boleek ak Baye Tadd ak Sidna Ousmane Gueye ak mbokk yi jaar yëpp mu mel na wax nañ li ci jëlloo noonu ñu ko waxee moom ba moo taxoon ñu di ko wax waaye nag boo dikkee ci suñu jamonoy léegi jii kenn ku nekk ci diggante ku ne war ngaa sàmmoonteeg diggante ba nga ne te mooy janag dem na ba ci diggante borom ñaari doole wala borom ñaari diggante ñaari kilifa nga ne fa kilifa diine kilifa aada nga ne ci seen diggante war ngaa sàmmoonte tey moytu lu bari bu fekkee da ngaa nekk ci dëkkit te dëkk ba nga nekk yaa am nga fa baat am feneen baat war nga diggante ba nga nekk ngay sàmmonteeg moom ndax nit ñi ci boppam ku ne ci diggante dañ lay bari luñ lay xoole waaye yow nag diggante ba nga ne rafetal ca rek teg ko ci ngor teg ko ci la yàlla bëgg rek soo ko defee rek maanaam ku la jéem a ŋàññi dina mujj ne teg ndax dëgg moom mooy njëkk te mooy mujj xam naa daal ku nekk ci diggante daal war ngaa sàmmonteeg diggante bu baax a baax a baax a baax kàddu gi am na solo lool ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom mu boole na jàmm ak xéewal jërëjëf. ok jërëjëf sëriñ Xaadim Mbay ca Touba Daaru Koso ñu ngi nuyu waa Daaru Koso yëpp soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu Mbacke ñu ngi koy nuyu di nuyu njabootam bu baax ñu jël mbokk moomu asalaamaaleykum. waaleykum salaam.
ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw allo. man laa longole teen maam Cheikh. waaw bisimilah ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi ziare ñëpp day bëgg ci nekk. loolu moom kàddu gu wér la gu am solo la. mi ngi mel ni comme ki génn rek loolu mu wax noonu bis ku nekk ci ñaari diggante muy kilifa gu mën a doon mën naa nekk ñaari kilifay àdduna mën naa nekk ñaari kilifay diine mën naa nekk kilifa diine ak kilifa àdduna waaye boo demee ca kee bu kii waxee soo ko nettalee li kii wax te fekk ab yóbbante la yaa nekk ci diggante bi dañuy yaakaar ne kii li mu wax daf la koy xoolee daf la koy jàppe ci instant boobu nga ko waxee kon jigul ki ci diggante bi bu dee ñaar ñu jàkkaarloo dóor yi tamit doo ci mucc comme li suñ boobu wax ci ki jëloon kaas bi dóor ko kee bu dee paaka la wala jaasil tamit du la jikk du ko jikk ndax it bu moyen da koy dal te buñ dee laaj nan la def tamit yoway wax nam demee tey doo ci am benn foo mën a féete boo waxee fii mu yaakaar ne fee nga ko féeteel boo waxee mu yaakaar ne kee nga fara kon jigul ki ci diggante bi kàddu gu wér la ko salaam léegi nag mën nga am sa xel am sa diggante nekk ci siraatal mustaqiim ma koy wax dëgg tey mooy da ngeen jëf maa ngi siyaare ñëpp. jërëjëf ñu ngi lay sant baax jërëjëf ndongo la ci teenu maam Cheikh ñu ngi lay nuyu baax di nuyu sëñ Massaer Diop 33 976 09 09 jëlloo jigul ko ca diggante ba asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sang bi maa ngi lay siyaare xam naa diggante bi nag neexut lool waaye dama ciy sànni ay kàddu rek ndax ñaari fan yëpp démb ak tey damaa nekk ci ay tey kaw yoon nii waaye jëlloo moom ka nekk ci digg ba moom toujours ñaari bu fekkente ne loraange day am ñaare ci moom lay ëppee ndax kenn ku ne boo bëggee jot sa morom ma nekk ca gannaaw keneen ka ñaare bu bëggee jaar ci ki ci digg bi rek force mu am ci ay loraange bu fekkee ci wàllu benn xéewal la itam xam nga bu fekkee dana nit daa nekk ci digg bi nga bëgg koo jël dem ca keneen ka day mel ne ka nekk ca gannaaw ga moo la gënal waaye maanaam lu ñuy séddale moom da ngaa war sa jël kenn bay jox keneen maanaam ba kooka di ca lor wala mu di ca gaañ maa ngi siyaare mag ñi ci xel yu sell yi yëpp nag te di leen balwaq bu baax a baax démb ak tey damaa nekk ci ay yoon moo tax waaye fi mu ne déggante maa ngi xaw ma ndax yaa ngi may déggam de maa ngi siyaare bu baax a baax nag soxna maam bu sa Tamba suñu lamp jenn waa mag ñi ci kër gi yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf ñu ngi lay sant ñu jël keneen 33 976 09 09 Baye ma liggéey sopp Xaadim Baye Aliou Sam maa ngi leen nuyu baax sëriñ Mbaye Jenn ci boobu réel salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. ok Mbaye kooku. Baye Bolle Mbaye Touba Guédé. ñu ngi lay nuyu baax Mbaye. ñu ngi lay siyaare. sëñ Abdoulaye. ok. yal na ñëpp am jàmm. amiin barke soxna Paul Sylla. maa ngi siyaare ñëpp tàmbalee sama siyaare sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Modou Bousso Aliou sama sëriñ yal na fi yàgg te wér ku ko wax yal na nga fi yàgg te wér. amiin ci barke sëñ Assane Ka ak sëñ Sambay. maa ngi siyaare Mamadou Bari moom mi génn léegi di siyaare sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit Baye Sada maa ngi lay siyaare ah sëñ Abdoulaye aka wax dëgg jëlloo day jigut ko ca diggante ba waaye jëlloo moom ah ku gàttum xel rek yi nangu ñu def la ko ndax bu fekkee da ngaa toog ci mbooloo ñuy séddale yow joxuñu la di la jël di kee di nangu fee kii di ko jox yow nga nekk ci diggante bi joxuñu la boo amee xel da ngay dandu ku ànd ak sam xel kenn nu wërta nangu ñu di la jëlloo bu fekkee ñaar ñuy xeex lañu ay ponkal lañu yow dong nga ne fa bala nga caa dugg boo mënta ñàkkaate bàyyil ba ku ne ñam sa moroom ba nga xam ni coono dikk na bu ko defee ñaari ponkal moom bu ñuy door a sogoo boo duggee ci diggante ba dañu lay gaañ waaye boo bàyyee ba ñu sonn danañu yomba atte lool ndax man lii ma lay wax sëñ Abdoulaye maa ci teg saabat néew ma
néew ma la dégg naa ko fenn dama cee teg sa bët damaa gis ñaari ñuy xeex. karonaate daa mujj ñu rey ko. loolu moom dama cee teg sa bët kenn nettaliwu ma ko mën naa la ni diw ak diw ak diw. waaw. la ilaha illallah. dañoo toog ni këy di xeex ka doon àtte moom la ñu rey. nuñ ko reyee. te booba da doon àtte rek. nuñ ko reyee. dañu koo dóor. kii gën a gaaw a dee. lii moom dama cee teg saa bët mën naa la ni diwa. xanaa daa fekk roogi génn booba. damaa dee daa fekk mu repp rek. ci yàlla. waaw waaye moom daal lii moom maa ci teg saa bët ñaar da doon xeex moom mu jóge fee di ñëw di àtte ñu dóor ko mu daanu rek wàcc liggéey. kii dugal na leen. kooko njëlloo moom xam na ni jigu ko. nit ba ko ànd ak sam xel daal bul nam kenn di la jëlloo. jërëjëf. waaw kon maa ngi siyaare ñëpp sa ñëpp laat. yal na ni yendoo jàmm fanaanoo ko barke sëñ Fall. jërëjëf Mbaye kooku Baye Bolle Mbaye la ma nga ci Touba Guédé ñu ngi koy sant bu baax di nuyu Serigne Omar Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke mu nuyul ma Serigne Danam Sëñ Khalil Mbacke asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu. Ibrahima Sall Malick Ngom Darou Mouhty. Serigne Malick Ngom ana waa Darou Mouhty. ñu ngi fi jàmm nuyul ma ku baax ki bu baax. ñu ngi fi jàmm baax. ak saa ñu lay nuyu bu baax. di nuyu sëñ boobu Mbaye génn di nuyu sëñ Xaadim Mbaye. nuyu sëñ Koso Mbaye Touba Daaru Alwaar sëñ Basiiru Mbaye Touba Karathie baat boobu bu am solo la njëloo jigut ko ci digg ba ak ay dëgg maanaam nit de buñ bokkee jataay nii toog ci basang wala ñu bokk toog ci bank bu ñu doxee ci diggante bu ñu lay jëlloo génnal yow buñ nangu ta bàyyi boo bàyyi leen jëlloo li koy buñ mun ta bàyyi génnal ndax lu ca def ay ceew lay dal buñ sànnee wala buñ dóoree bu moyee lépp ci sa kaw la jëm kawam ñu ngi lay nuyu bu baax waa ci kawam kaw si di waajo ñu yàlla defal jàmm Mbaye. jërëjëf maa ngi nuyu sama mbokki Mbayeen yëpp. ok jërëjëf xam naa ne santuma Mbaye nag Pape Sayer sant Mbaye man Sall laa sant Sall ngaari tukk loor lam tuura ñi ngi lay sant ñu jël keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam jëlloo jigul ko ca diggante ba seen rajo UCAB FM kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam maa ngi nuyu Baye Maguette Ndiaye chef de quartier Mbacke Palien ak Baye Ndiaga ba ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ak Serigne Youssou Ndaw ma nga ca Mbacke Baye Xaali Diop ñoom asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kay tur ak fooy wootee. Cheikh Abdoulaye Kianaan. waaw nax na ko Salika. Alassane Sène Deyali. ak Serigne Alassane Sène ana waa Deyali. ñëpp a ngi fi ñuy jaar baax. yow la ñu teewlu seen. alhamdulilah baatu bi de tax ñu door xale tax ñu xaaj kay atte ndax ki nga xam ne ñaara ngay jëlloo nga jokkalante te nga ne fi doole man dama fekk Abdoulaye ñaari nit yi xeex benn njool ak Abdou Ndaam ku gàtt ñëw di leen atte mu boole di leen duma bu yekkatee kay atte du ko jot ba mu jéem a jàpp ci yàtt ga mu boole door bi ñoom ñaar ñett kon jégloo xam nga di jigul ko ca diggante ñuy sant mag yu baax yëpp leen gërëm jërëjëf salaam jërëjëf Serigne Ali Sène ca Dey Ali ñu jël keneen ba tey 33 976 09 09 Serigne Omar Fall Maloru ICAB mi ngi fii ci Ndaam ak Serigne Daali Ndiaye maa ngi leen di nuyu baax di nuyu waa groupe waxi wolof ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu mu ne jëlloo jigul ko ca diggante ba soxna Binte Kase maa ngi koy nuyu maa ngi ca Mbàkke soxna Adama Fall ñoom ak waa groupe waxi wolof ku ci mel ne soxna Fatou Mbeng ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax Makandi Ndiaye ak Serigne Paté si di nuyu Serigne Boussoobe Ñang moom Serigne Afia moom itam mi ngi fii ci Sumpug Baye Diagne ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax kon 33 976 09 09 mu ne jëlloo jigul ko ca diggante ba ñi nuyu baax Serigne Kamal Fall ma nga ca Gébbu wala fii ci Mbàkke Bawol na bàyyi ci réew lan mooy lippaaxoñ lippaaxoñ ak picc la soo xam ni rëyut ba ëpp tuutiwut ba tuuti boo ko dee xool përëntaan lay xaw a tollool te përëntaan gën koo rëy ci gën koo sew ay dungu sax ñoom. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Abdoulaye maa ngi lay nuyu Cheikh Kane Dongo Taïf. waaw kay sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. waaw dégg naa baat bi mu ne jëlloo jigul ko ca diggante ba. Cheikh Abdoulaye daal li nga xam ne man xam naa ko mooy ki nekk ci diggante ñu di ko jëlloo moom na fexe ba bu mu doon dëkkandoo.
ñaari dëkkandoo yu jubut Cheikh Abdou Lahad buñ la séqee luñ def rek dañ ca bokk ndax nekk bi nga nekk seen diggante mënoo maandu ci kenn ci ñoom moo xam dañuy xeex moo xam ay sàcc lañu séq la moo xam lu mu mën a doon di leen ko xool léeg-léeg ñu àgg si la léeg-léeg buur ñëw fa auto gendarmerie ne fa dër mbaa police ñu naan diw sàngam ne yow nga nekk seen diggante wala seeni njaboot di àkkante wala seeni jeeg léeg-léeg kenn daa nga dem àkki morom ja ñu jolla sante yow ma nekk ca diggante ba nga xam ne dañ laa séq seeni kër séq la yow moom doo am jàmm seen jubadi googee ak noonu ñu mel la ñuy jolla sante bu fekkee ay kaddu la bu fekkee ay jëf la bu fekkee ay ruuruwaale yi ñuy ruuruwaale ci koñ di ko def léeg-léeg ndawal buur ne fa dër war a ndawal chef de quartier ba saa bu nekkee lu ñu def daañu la ko seereel te ku waxit dana la xool xam nga wax seeral te duggoo ci nit mënu ko bu ñuy waaxu di la geesu diw koy nangam xamoon na ne bu ma ko defee sama doom ji gënul doomam gënu ko nangam maa juddoo ci barab sangam def nangam buñ koy wax dañ ko jeeg ji dañ koy wax di la xool di wogasu di la rombaale di la ko seeral faaw nga jóg te loolu guddeeg bëccëg lépp lañ koy def kon daal képp kuy wut dëkkandoo aljaaru xabla daar kuy wut dëkkandoo daal bala ngaa samp fenn sa kër wala koñ ba ngay dem da nga xool ba xam ña fa dëkk diggante ba ngay dëkk na fa ñu jub dëkk ñoo xamante ni bii la ñuy nekk dana am jàmm ndax dëkkandoo bu amee jàmm nga am jàmm bu amul jàmm doo am jàmm kon jëlloo dëkkandoo la dëkkandoo da ngay jëlloog moom ay kër ka ngay amante li kër nag la muy def ci aw ñaawteef du jik ka nga xamante ni bii moom la jëllool te mooy dëkkandoo ji ko gën a jege sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikh Kane ca Touba Taïf ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waa Touba Taïf yëpp ñu jël keneen ba tey 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum. waaleykum salaam. bu baax ñu ngi lay nuyu baax. maa ngi lay delloo nuyoo bi. waa kay Seck kooku. moo Seck bi jàll. suñu mot Seck waaw bisimilah la ñuy déglu. waaw. di sant ñëpp di siyaare ñëpp. kàddu gi lu am solo la. loolu ñu wax nag moom. mooy dëgg jugut ci digg bi de te loolu moom jugut ci digg benn yoon dugg naa ci oto ñu jaarale café gi ci seen painter yooyu café boobu ñuy jaay fukki biram di ko jëloo rek kaas bi rek ci dal ci ndoddum ndaw si sotti waaye dafa yuuxu ba dañ ci kaw te loola jëloo ko waral keroog oto bi bari na coow lool ba ñu def egg Dakar jël la moom bu ko kenn nangu ko la ko def boo ci muccee tey bu subaa doo ci mucc ñoo ngi siyaare ñëpp. jërëjëf Seck. ok kooku sëñ Mor Seck la sëñ Mor Seck Ridial ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu Baye Cheikh Gueye Ridial ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci 33 976 09 09 soxna maam xariloo moom sëñ Mourtala ñu ngi koy nuyu fii ci kër sëñ Mourtala ak soxna Paul Sylla ñam ak soxna May Ñang ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu itam bu baax Serigne Bousso Be Ñang ak soxna maam Boussa Mbacke Tamba ñu ngi koy nuyu di nuyu soxna maam Mbacke Dinde ak soxna May Sidi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. dimbu buy rutti mut day bari ñal ma bëggoon xam luy dimbu njëkk. dimb day garab la goo xam ni garab gu mag lay doon di meññ di tàbbi jamonoy nawet bu demee ba ñor toll ñoragu ñorug tàbbi waaye ñor na nekk ca kaw dañ ko fay fekk di ko sàkk di ko dajale di ko xàllar. mbaam yéen mag ñi jàpp ngeen nu mu def ba dugg ci biir réew mi. mbaam law bi lañ ko xamee woon waaye nag muy gën a tasaaroo di gën a yaatu boobu law bi daa ëpp lu muy sëf ndax li ñu yette ay gën wala ay kuur wala yu ne demee booba ay dëx la tudd ñu di ko sëf ci mbaam yi di indi. ok ñi ngi ànd ak yéen ci seen rajo UCAB FM kaddu tey gi sëriñ Galaye Fall moo ko joxe bokk na ci Baye Sadda Dieng nekkal ñu fa fay ci Madiane waaye ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw kay Ndiaye kooku. maa ngi Ndiaye Ndiaye ci Touba Ndiané. sëñ May Ndiaye ana Touba Ndiané waa Touba. ñu ngi lay nuyu suñu bala rek lay nuyu. nuyul ma ko baax Ndiané. ñu la jox ñu seen lamb jenn ay sàcc kilifa googu. yëpp baat bi lu am solo la. jëloo bi ci yées dëgg mooy jëloo kàddu yu ñaaw. kàddu yu ñaaw fu ne ci diggante bi di ko jottali yaay ka nga xam ne yaay wax lu ñaaw képp koo xam ne dangaa ne ci diggante di ko jottali mujj rek lay daanu ci kawam ka koy jot lay daanu ci kawam kon lépp loo xam ci ay bi nit wala nga xam ko ci lu dul noonu ci moom waroo jëlu yooyu kàddu di ko jottali ñeneen di
boo jàll ci ñeneen ak ñeneen bu yàggee rek leen ñëpp ka koy def léegi ñu ko xam ci kawam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. aleykum salaam kooku sëñ ma Ndiaye ci Touba Ndiané la maa ngi nuyu sëriñ Badara Diané maa ngi ca Touba Ndiané di nuyu sëriñ Basirou Sylla ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax sëriñ Mouhamadan Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Baara Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sëñ Mor Ba ak sëñ Mamour Ba ña ngi ca Bofel. nga dóor loolu mooy rëkk rukku lu demee ni tey askuur wala bant bu. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu baax Sakho kooku. ok sëñ Mouhamadan Sakho yu la ñu teew. waaw man waa Baol Média. ñu ngi lay di baax si Sèye Blade. jërëjëf Sakho. Sèye Blade de loolu moom lu leer naññ la. ndax fi ñu de boo nekkut ab toxkat. toog ci diggante ñuy tox. nam lay lëjale. loolu moom benn ci firnde. boo dul naanam ñool itam dem fu ñuy naanam ñool na la xet gi lëjale nam lay def. noonu loolu itam benn ci firnde. maanaam loolu daal lu wér la moom waaw jëloo jiw fa ñu diggante ba lu wér a wér la. ñaareel Cheikh Blade da nga def fu ñuy def ab safaan maanaam loru ca. te ñoom ña koy def duñ ca loru ndax ñàkk ga nga ko ñàkk xamay tax loolu daal noonu laa gisee baat bi Cheikh Blade ñu ngi nuyu si Cheikh Kan moom bu baax nag di ko ziare ak bàyyi ba leen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. ok jërëjëf Serigne Mouhamadan Sakho ca Baol Média nekk fii ci Mboussobé 33 976 09 09 rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam jëlloonte jigul ko ca diggante ba soxna Ndeye Mbacke Gelongal mi ngi fii ci Ndaam maa ngi koy nuyu baax kon Serigne Galaye Fall moo joxe kaddu gi di nuyu baax Baye Mour Gueye avocat auditeurs yi moom itam jàmbaar la lool. maa ngi koy nuyu Baye Mor Gueye Baye Sadda jaar na fi ca Touba Madiana Seydina Ousmane Gueye imam Taysir Asir nekk foofa ci Jannatul Firdawsi jaar na fi moom itam ak imam Bey nekkoon ñu foofa ca Gossas moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax Serigne Mor Sarr nekk fii ci Pencum Baye Wade waaw ñoom itam ñu ngi koy nuyu bu baax waaw ñu jël mbokk mi ba noppi salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kay ñu ngi lay nuyu. Seydina Abdoul Ahad Sall maa ngi lay nuyu Aliou Thiam. waaw kay Thiam sama Tindodi. waaw kay Serigne Aliou Thiam bisimilah. waaw jëlee de moo gën a aay ci ca diggante bi man de fi ma koy jëlee may daamar yi ñuy dugg nga xam ne léeg-léeg foofu nga xam ne ki nga xam ne moom la ñuy joxo xaalis bi muy joxe kayit nga xam ne moom ngay ŋàbb muy passé léeg-léeg da nga ne ci banque boo xam ne nit lay jëlloo fee di lay di ko di joxe billet ñu delloo ko weccet ci diggante bi mu wodd ci ki nga xam ne moo ne ci diggante bi su ko def muy weccet boo xam ne ñu di ko wër ñu ne ah ci kii fii la wadde ci kii la wadde te fekk na moom kee da doon jëlloo fee ca receveur bi comme ni ma la ko mën a waxee ci leeral weccet bay delloo ko wecc bi wadde ci diggante marta loolu dama koo fekk ay yooni yoon waaw ba tax na loolu jëlloo moom dafa wóor ndax bu fekkee da nga di daa jënd ak yow ne ko am jottalil ma waaye boo jëlloo kee ñuy delloo weccet wadde ci diggante bi kooko ab deram day daal di ñaaw ba tax na jëlloo daal moom ay loolu te ci diggante bi ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Baye Cheikh Kane jërëjëf noo ngi lay jaajëfal di siyaare waa tey bi yëpp jërëjëf. waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Alioune Thiam ca Touba Xusnul Maab di nuyu waa Touba Xusnul Maab yëpp ñu jël benn mbokk asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. oui noo ngi siyaare de. ñu ngi nuyu baax Thiam kooku. ndongali Barane Thiam Touba Ndiakhaye. waa kay sëñ Barane Thiam ana waa Touba Ndiakhaye. jëloo de xanaa moom tooñkat la gën a jóge di. tooñkat buy tooñ dëkk ci tooñ ba ñaari police fekk la. kii di xëcc fii kii di xëcc fii kii di rukk fii kii di rukk fii. ah dana rëcc lu mu doon nekk digg bëri. moo tax tooñkat moom kenn demul mu def ñoo ngi leen di siyaare bu baax nag di siyaare Mamadou Bari Baye Sadda Dieng ñëpp di siyaare sëñ Cheikh Kat moom ak njaboot sëñ Cheikh Ndiaye jërëjëf ñoo ngi siyaare di leen baal wax jërëjëf Sall jërëjëf. waa kay ñu ngi lay sant bu baax Serigne Barane Thiam ma nga foofee ca Touba Ndiakhaye Serigne Bassirou Sour ca wur ko ñun maa ngi lay nuyu bu baax asalaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Blade. ñu ngi lay nuyu bu baax. Kosa Mbaye Touba Darou Anwar. waa kay sëñ Kosa Mbaye ñu ngi nuyu waa Touba Darou Anwar. dégg nañu baat bi. jëloo di ci digg ba man nii di wax ak yow nii day loolu dal na ma. si loolu day fekk naa fi benn bi dégg yu werante ab client ci weccet. bañ jot caa jàppante. bañ jàppante de man maa dox seen diggante waaye borom bi di ko génne aw mbool de daal waaye moom ma ko saaree daal moom xaw na ma sonal lool. dama ne ci yàlla rek waxuma ko dara dem faj sama dóor ba daam sama dóor ba dóor xaw a kii ma door ko wax waaye damaa xam ne moo ko teel a wax ni am gàcce. yelloo moom liñ ci wax di ko ci digg ba daal ku ko mën a moytu daal moytu ko. ñu ngi saare ñëpp
ñu siyaare si Aliou Dia moomu dem léegi maaleykum darum si ñu lay siyaare ñu siyaare soxna Fatim ci marché bi ñu ngi siyaare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf Serigne Koso Mbaye ca Touba Daaru Anwar ñu jël keneen ba tey 33 976 09 09 jëlloo jigul ko ca diggante ba waa groupe Waxi Wolof ña fa nekk ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom Serigne Makandi Ndiaye Serigne Saliou Serigne Paté si ñoom Baye Moustapha Thiam ca Mbërlop Baye Ma Ndiaye ak Baye Sayer Touré ci Touba Tindo di ñoom ñëpp Baye Mor Gueye Baye Cheikh Kan Touba Taïf ñi ngi leen di ziare di leen ñaanal Serigne Galaye Fall moo joxe kàddu gi ca Gàpp Sel Baye Sadda Dieng nekkal ca Madiana dugg na ñu ngi koy nuyu baax Seydina Ousmane Gueye imam dugg ca moom itam Jannatul Firdaws ñu ngi koy nuyu al imam Bey moom itam ca Goussaas ñu ngi koy nuyu Serigne Mor Sarr woote na maa ngi koy nuyu baax ak Serigne Khadim Mbaye ca Daaru Koso salaamaaleykum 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 maaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kay Guèye kooku. Cheikh Blanc ñu ngi lay ziare. ñu ngi lay nuyu bu baax. xam naa Oumou Diouf ñu ngi ziare ñëpp. tur rek fooy wootee. rafetlu kàddu gi. am na solo ni ko ñu waree waxee rek noonu la demee. rawatina nag ki nga xam ne moo na ci diggante ñaari nit di jottale ay kàddu. ndax bari na tuuma joo xam ne moom lañ koy jiiñ ca te ña ko wax lay doon. bu fekkee nag daa doon koo xam ne dafa am. ak dal du nettali wala lañ ko wax day bàyyi tuuma ji ci moom rek moo tax njëlloo dafa metti ci lépp ci noonu ko ñëpp waxee nag loolu sax di moom dal na ma ci benn oto maanaam paase bi ñu ko laaj rek mu manqué ma ni leen ginnaaw am na ku joxe ku ne joxe na xaalisam nee kenn ku ne nee na joxe na ci sol bi nee na manqué na léegi loolu nag loolu léegi yow loolu maanaam nan la mën a amee kon nañ jëlawaat paase kenn ko jël xaalisam. mais loolu jëloo moom noppul ke ci diggante moom faaw rek moo ciy gën a mettali saa su ne mu ci joxin mun ci waxin xam naa umuree tur mais ñu ngi siyaare ñëpp rek ab laat ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp tawféex damaa yoru rajo moo tax tawféex. jërëjëf ñi ngi lay sant bu baax mbokk moom jël keneen ba tey 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam naka noonu Serigne Khadim Mbaye daal di ko sa woote na ñu ngi koy nuyu baax. Sëriñ Koso Mbaye moom itam woote na ak Ali Sène nekk ca Day Ali ñu ngi koy nuyu baax ndongo li ci teenu maam Cheikh moom itam woote na ñu ngi koy nuyu baax ak Baye Bolle Mbaye ca Touba Guédé Sëriñ Malick Ngom moom itam foofee ca Daaru Moxti Alassane Sène mooy woote fa ca Day Ali ñu ngi koy nuyu baax ak Baye Cheikh Kan ca Taïf ñu ngi koy nuyu ak Sëriñ Mor Seck Ridial Sëriñ Mandiaye Ndiaye ci Touba Ndiané maa ngi lay nuyu baax ak sëriñ Mouhamadan Sakho yow itam ñu ngi lay nuyu di nuyu sëriñ Alioune Thiam te Xusnul Maab ak sëriñ Barane Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu baax sëriñ Koso Mbaye ca Daaru Anwar moom itam woote na ñu ngi koy nuyu baax ak kooku génn léegi jot wax turam ñu ngi koy nuyu bu baax kon ba tey di leen fàttali ñoo ngi ànd ak yéen ci seen rajo UCAB FM sëriñ bu soobee ñaang maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la jaajëfal di la ñaanal ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jotaay bi ñu jël mbokk mi salaamaaleykum salaamaaleykum sëñ bi yow la ñuy déglu bismillah ñu dem jëli keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam seen jotaay bii di Waxi Wolof soxna Ndeye Ndiaye ci Ndiliki ak soxna Fat Sarr soxna Aminta ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. ci réew. lan mooy lippaaxoñ. lippaaxoñ ak picc la soo xam ni rëyut ba ëpp tuutiwut ba tuuti boo ko dee xool. salaamaaleykum. sama xarit. waa kay kooku. Pape Ndéné. waa kay sëriñ Pape Ndéné ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay bëgg bu baax a baax. yàlla nu yàlla boole bégal. yow rek laa tippoo yow laa def xarit. waaw yàlla na ko yàlla jàpp. bëgg ci yow bu baax a baax. jërëjëf. mais Oustaz Alioune Sall Abdoulaye Sall. waaw. jëloon nag am na ñoo xam ne nag léegi xam nga dañ ne jigul ka ca dig mais am na ñoo xam ne léegi ci loolu rek la ñuy dox moom lañ def sax liggéey. ndax tey da ngay gis ñoo xam ne comme li ñuy wax courtier ñi jaay kër yi. ak yeneen maanaam da ngay wax kii jox la nga jox kale te kii lim la jox pour nga jox kale il faut dañ ciy am dara. am na ñoo xam ne tey day moom jëloo nee nañ jigul ka ca dig ba mais am na ñoo xam ne ci jëloo rek la ñuy lijjantee seen biir. waaw jigagun na leen daal. waaw. jigagun na leen am na ñoo xam ne da yaakaar naa jig na leen jegem ñu loolu rek presque amuñ beneen liggéey lu dul loolu nekk ci diggante bi rek. waaw ma ne bu boobaa. da ngay jàpp ne jigagun na leen rek.
waaw loolu laa yaakaar de. kay waaye mën naa am fa muy mujj moo wóoragut. non am na sax ñoo xam ne day métti ndax soo fi nga war a yem soo ko paasee. wala nga def ca loo nga dem ba def ca loo war da def. bés dina ñëw mu métti de. bég nañ bu baax a baax. jërëjëf. géej naa laa dégg nag waaye kontaan naa tey donc déggante nañ. d'abord ok. maa ngi nuyu ñëpp ñi lay teewlu nag say auditeurs. jërëjëf sant nañ la bu baax jërëjëf. ok ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Pape Ndeena moom itam ñu jël kenn sëñ Mouhamadou Maroon ma nga ca bustaan maa ngi koy nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok kooku. soxna Oumy Mbow. ok Mbow ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Touba Darou Khoudoss. ñu ngi lay siyaar bu baax. rafetlu fi jaar ñëpp di rafetlu seen kàddu. wax na dëgg de yéen loolu moom ci diggante bi ñaar war na koo boole bu dee ci jox war naa maandu bu dee ci waxit war naa rafeti wax ndax ki jottale moom bu dee wax jooy jottale da nga ko war a rafetal donte wax dañ la wax rafetul sax yow booy jottalee yow na rafet rek waaw bu dee luñ lay jox ni la joxal diwit jox ko rek waaw moo tax te na ci diggante bi moom la boole maandoog rafeti wax daal jottali daal la boole bu dee ciy wax na rafet bu dee ci jottali tamit la ci borom jot waaw moo tax daa war a boole maandoog akuk dal daal maandoog dal daal la war a boole ñu ngi siyaare ñëpp nag bàyyiwuñu kenn képp kuy dégg sama kàddu rek maa ngi lay siyaare waa ka Cheikh Abdoulaye dem waa ka sëñ maa ngi dem jërëjëf soxna maam sa Mbàkke jërëjëf xam naa ne ci yow la ñuy yëkkatee bu ko defee foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi di jégg lu baax nag tey yeex gee tàmbali émission bi du ci sama coobere maanaam comme niñ ko waxee woon dañu bëgg kuy joxe baat bu am njëriñ ndax yaakaar naa 7 heures ba léegi maa ngi fi nit ñi di joxe baat yoo xam ne kenn du ko dugal ci rajo bi moom yooyu itam nañ ci gën a bàyyi xel bu baax ñiy joxe baat yi te koo ci wax naa la baat bi ma joxe baat bu wér la loolu moo ma fi yàggal daanaka 7 heures ba tey maa ngi jël ay baat bu ma jël rek du jaar aw yoon kon loolu maa ngi sant Baye Mor Gueye jàpp na ci liggéey bu baax a baax Baye Mor Gueye ñi ngi lay sant bu baax a baax wóoti wut mais mi ngi ci suuf moom itam di jàpp ci liggéey bi taxaw comme taxawaay Baye Sadda ñoom ñu ngi koy sant bu baax ak Baye Cheikh Kane maa ngi lay nuyu yow itam di la sant bu baax Baye Sadda Dieng ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu kon daal li gën a wax ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel di joxe baat ñu gën a sàmmonte li ñu waxoon daal ndax baat yi ñu doon jox yëpp su ma ko dugaloon tey daanaka émission bi du jaar fenn du jaar yoon kon nañ ko bàyyi xel kiy joxe baat bañ a baat yoo xam ne da ko tënkal boppam rawatina baat yu guddi yi nga xam ne yaa koy xalaat rek indi ko yooyu boo ko defee itam bu nit ñi duggee duñ ciy wax kon nañ gën a bàyyi xel loolu def naa loolu moom daxa yéex a tàmbali maa ngi tàmbali ay 20 nangam 20 jot na ba tegal lu bari te daanaka 7 heures ba tey maa ngi toog ñuy joxe baat yoo xam ne tegu moom kiiwul daal du baati wala fi tax ñuy wax baat kon loolu moom fi taxa moo tax jotaay bi yéex a tàmbali ñu gën a sàmmanteeg loolu kuy joxe baat bala nga ko joxe nga xool baat boo xam wér na am déet bañ a xalaat rek baat boo xam ne da nga naan baatu wolof la rek indi teg ko waaw kay nañ bàyyi xel loolu ñi ngi sant ñëpp nag ki joxe baat bi wax naa leen ko Serigne Galaye Fall moo joxe baat bi Baye Sadda Dieng jaar na fi Baye Ousmane Gueye jaar fi sëñ Imam Bey jaar fi sëñ Mor Sarr jaar fi sëñ Khadim Mbaye jaar fi ndongali ci teenu maam Cheikh jaar na fi am koo xam ne dugg na ay waxtu turam Baye Bolle Mbaye jaar na fi sëñ Malick Ngom jaar na fi Alassane Sène ca day Ali moom itam ñu ngi koy nuyu jaar na fi bu baax Baye Cheikh Kane jaar na fi Serigne Mor Sekri Diall jaar na fi ma Baye ma Ndiaye itam jaar na fi Serigne Mahamadan Sakho jaar na fi Serigne Alioune Thiam ca Xusna ma ab jaar fi sëñ Barane Thiam jaar na fi bu baax sëñ Koso Mbaye ca Daaru Anwar jaar na fi am mbokk mu dugg waxut aw turam Baye Pape Ndeene moom itam jaar na fi soxna Oumy Mbow moo ko tëj yàlla borom jàmm tem ko te comme defal jàmm ngam jàmm yàlla nañu defal jàmm ñu bàyyi nag programme rajo UCAB FM 103.5 jërë ngeen jëf la tudd ñu di ko sëf ci mbaam yi di indi ñu ni mbaamu law be faaw mu amee jamar ndax dëxiir gis nga nenam yu jëkk bu ko nenee boo ko xoolee bu ko ëmbee war koo nen yaram wi dina am rafet